waaw kii boobu gën a. asalaamaaleykum. naa ko sant yàlla di ñaanal waajur di ñaanal suñu fan yàlla yàlla mu teg ko àjjana ñaanal suñu yaay ñoom mu def fan yàlla mu fekk njëriñ bi yëpp. waaw maa ngi nuyu assistant bi nuyu presse bi di nuyu waa kër gi ak di nuyu sama sœur Nabou di Ba Ndiaye ko tudd maa ngi lay nuyu. maa ngi woowee combat di nuyu Fada Ndiaye di nuyu sama promoteur yëpp maa ngi bàyyi Fada mu ngi jàpp ñeent maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu sama famille yëpp maa ngi leen di nuyu sama sëriñ di nuyu di nuyu doomu espace yi maam Maodo ñëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu waa Tivaouane ñëpp di nuyu waa Touba Ndiassane Kaolack ñëpp maa ngi leen di nuyu. dégg nga bëri lu mu wax ne waaw bii 2000 la bii 2000 la bii 2000 la 5000 amateur 10 000 la ci côté yëpp côté si côté yëpp 2000 waaw yomb na kon kon naan doon ñu kenn quoi. waaw tamit man maa ngi nuyu presse bi di nuyu poste bi fi nekk. presse en ligne bi ak presse en ligne aussi. voilà moo fi nekk. nay leer presse en ligne bi rek fi nekk. maa ngi nuyu GMI sécurité bi. xam nga ci les masawu parce que vraiment xaar bi yàgg na te moom mooy woon woon dëgg rek day xew waroon na commencé bu yàgg na ko fekk ñu jeex kon contrôleur bi amul dara lu ñu leen gërëm di leen sant di leen jégalu aussi parce que tamit boo gisee affaire des fois di fekk seen côté yii rek quoi mais ñoom ak nu mu demee doon gis ñu ok ñu ñu chaque fois dañuy ñu taxaw kenn ñu ko lu ñu taxaw la ñu ko dafa leen la ko ñu ñu dëgg leen sax la jàppale ko moom ma nga ñu sa teewaay di ñaawu ñàkk teewu waaw parce que maanaam xamal si wax ñu mu àndal ñu ñu fan la comprendre nga di ko rafetlu ñaawlu ñàkk teewaay ñu tamit teg ko fenn ñu ci bi si jàmm moo ko tey moom moo ko tey mais amul benn problème parce que tey man dama am benn kii bu ma def quoi benn analyse bu ma def dama ni moom bu dee li Mor ñëw woon si signature contrat la moo tax Mor déplacé na ñëw mais xëy na mal entendu moo am ñëw ak CNG am na mu génn fa nekk noonu mais boo xam ne information jàllul à 100% mu ñëw comprendre ànd ak ay bokkam yi ñu tudd mais au fait déplacé na këram ñëw mais boo toogee fi nga toog ne ñëw ma beneen c'est autre chose kon CNG il faut comprendre nga affaire bi ñëpp ay jeunes dañuy jàppale rek comprendre nga mais ñuus ko kenn mënu ko xam affaire yi mu def ni kenn xamoo ko bu mu yàq bu mu yàq bu mu yàq bu baax bu dëgg voilà kon loolu rek lañu xamoon ñu doon sànni di leen gërëm di leen sant te di profité di nuyu sama papa Père Ba maa ngi nuyu di ko sant di ko gërëm maa ngi nuyu Mansour Ba di nuyu Papa Sow di félicité Mansour si journée bu génn di félicité Jamie Gueye aussi sama frère vraiment. Jamie Gueye ngi toog de. vraiment que journée bi passé moom jàmbaar la nga bu ko waxee dëgg mois bi moom vraiment amateur bi man tamit laa dëgg yàlla kon nañ gën a mànd rek. sponsor dañu jàppale ñoom moo ko ay ñoom moo tax ñi xeex ñi tey billaay suba ñoom lañu wëri comprendre nga moo tax kan musul combat boobu événement dàq te balaa ngeen ci xam dara incha allah yàlla moo ñu dal ak fekk ñëpp am jàmm ñu fekkee parce que moom bu ñu koy wax naan wax kenn xamul lu mu toll bu ñu koy wax kenn xamul lu mu toll ba si spécial bi ak ñoom ñëpp combat il faut que sponsor yi si jàpp il faut que sponsor yi si jàpp et puis dañuy ñëw ñu si am yéen daal la ñu gërëm ñu ñëpp sant nañu ñëpp incha allah lenn message